محاسن الأخلاق والقرآن. أسعد به قلوبنا واغفر به ذنوبنا واشرح به صدورنا يا ربنا. أذهب به أحزاننا فرج به همومنا واجعله شاهدا لنا يا ربنا. تنصت الأكوان وفيه تعطر الآذان والقرآن. ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. بني سانتي يالا جولي سي يونت بي ني ام كونتانت اك مبيكتي ديلو دي لين بريزانتي سين ايميسيون بو ماك بي دي لي ميرفي دو لا اوما دي ايميسيون تجويد القران دي ام ادجوم بو نه بو نيتي وقتو توفتلو دي لين زيار دي لين دوخ سين واتي واي دي ام كونتانت اك مبيكتي دي في دالال ньо خامتيني تاي اي كانغام خوساري لا ني ما شاء الله تاي موم دا فاسي ام كو خامتيني صاح يالا خامناني توپنا كو جورومي ات ndax bamako annoncer machallah fan su xosere yep dañu daanu koku après dina len ko présenter légui inshallah di nuyu nak gi nga xamanteni moy sunu PDG Seigne Aliou Ndiaye diko ñaanal yalla yalla defal ko tawfiq ak taysir te combat bi mu nek yalla gagner ko ci te diko féliciter encore ci Abi Batou notre Abi Batou princesse bi ñu koy ñaanal yalla mu dem ba doon magum diine magum islam doon khafizatul القرآن كون نيغي فيليسيتي تاميت سخنا سخنام دي لن نيانال يالا ني فك نياري ني اي ستاتي ستم كون نوتر برنس ابي باتو نياي ني نكاي زيار بو باخا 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 باخ فلي سي ايطالي نون لا ني نيو نك سما نياري جامبارو فخت دي كوم ني ماكاي واخاي توجور دي محمد توري مون فيس ا موا اك مومو نياي لا ليون دي لن جوخ سين واتي واي دي واخ ناني لن ورا نيانال ندخ تاي لو في باخ ريك émission bi buy dox rek gannaaw yalla ñom la kon ñu ngi leen jox seen wacc way di ñaanal ñi nga xamanteni nak ñoy fansu di top li nga xamanteni moy merveille de la umma di leen ñaanal yalla yalla defal leen tawfiq ak taysir non lay nuyo nabit tamit nak ñi nga xamanteni ay nitu alquran lañu ku ci melni fatou diouf samb di soxna su bax soxna so xamni alquran rek lay dundu ak tout tankam di sama jarbat di alla alquran ak ki nga xamanteni moy mohammed bassir ndiaye di doomu nday ci man ma sha Allah tina colonel samassa ak soxnam ñu leen di ziar bu baax di nuy wacce yeb rawatina tamsir nga xamanteni mo bokul ci li xari au senegal di nuy souleyman bousso ak ki nga xamanteni nak moy cheikh omar foutiou 6 ma sha Allah akhul qur'an nga xamanteni mom man dama ni moy president wu jankato alquran fi ak rakam di sama turondo di la monsieur le ministre di Mustapha Cisse di len jox sen wacci way di nuyu nak sama dom ji Jamil sama dom sama xarit sama lepp ma sha Allah gis ngeen ko aljuma bi fi la joge mom ak ay domou ndayam di cheikh makhtar dieye di president les khari au senegal ak hamza fall wacce nañu africa 7 neena len yeen mom yalla bu len ci dugg ndax sen vidéo bi ma duggal rek fi mu ne ci 5 jours 2 millions et quelques mille vues la am mu ngi lembe aduna bi lay wax de waxuma senegal mais aduna bi yalla neen yalla la fal chat te tay nak ay kangam la fi inviter ku ci melni ki ma len don wax sank di oustaz Mourcine Diop sama serigne la sama man sama serigne Diop la sant oustaz Mourcine Diop tay mom lañu dalal ma sha Allah ñepp don ko xaar ndax kosari mom liko ci yalla may yemina di muti andak nak gi nga xamanteni mom moy madjagne djine
ma jaan jeen di xalé tamit bo xamanteni ma sha Allah yalla may nako ci njang mi di nuyu sa yaay bu baakha baax soxna ante fal di sama dom baye bu seigne babakar si ak sa papa ñu leen di nuyu bu baax ndax ñom ñu ngi top fi mu ne ci émission bi rawati na nak sama ñaari kangam yi nga xamanteni ñom la leen bolel mohammed ndaw koku buñ ko waxe jangub alquran senegal ñep xam ko muy champion bu mag di def ay concours yu bari extérieur di yëkëti drapeau senegal rawati na khalil l'artiste nga xamanteni ma sha Allah mom côté yëpp la mëne mom dal artiste la mom artiste du dara la joggé fast touré kon ñoñu tay ñom lañ leen di ñom ñoy and ak ñun ci émission bi légui nak limay def rek moy dañuy bayyi ki nga xamanteni moy mursine diop nuyo ak ñi sétane gaay yag nañ la bëgg ci émission bi mursine السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم يا بابا. زيار. عندك أي شيء؟ أي كتاب يعني في لغة التدريب، لغة القرآن. أكيد. بريب. دينو يتم ينعكس جينا ليك. Di sant yalla bu baax di wax am contenté lo xeyna yalla tay la ko dogal ndaysan waye ñu tam bëggoon ne ñew bu yag waye xeyna tay la suñu borom dogal nit tay la wara do ndaysan nit bu baaxa baaxa baax ndaysan mursine gis nga ko yaru geek baax gi ak tay bi motax mané xalé yi dal nañ leen duggal alcorane ndax ñu am ñu melni ay ñu mursine job ci seen yaru ak seen tay ak seen pudeur comme liñuy wax waxuma jigen ni rek mais goor ñi sax dañu am pudeur ma sha Allah te boku gisee mu tok ni borom xam xam la te bëggul woon di feuss motax bëgguma ko won sonal dama ka daan ciok rek mu ne ma tonton Moustapha rek ma daali waafat xamantene ñu kon yalla na leen yalla def magum diine magum islam ciatal lafal leen ciatal lam yi ki nak mom moy madjagne jeen buru ñangeen yeek ñangeen yeek yoy madjagne ñu lay siar dina baye nga ñu ñi setan ñi deug بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بوكي نيو نين دي نوي دي لين زيار واي دي لين بالو اخ واي دي لين نيانال جام ما شاء الله دي زيار تونتو مصطفى بو باخ باخ ديكو زيار دي ام كونتانتمان سي بوكاه موم جوتاي assala di ziar mbollem assatis mbollem khuraw yi tew fi ñu leen di ziar bu baax di ziar seigne malik ñu lay ziar di la jox sa wacci way bu baaxa baax di ziar timit sama frère bima fi andal papa ak khazieri job bu bok ci daara ji ñu ngi koy ziar bu baaxa baax ziar sama ñaari wajiri ma baye fele ak mbollem fami bi ma sha Allah wa jerejeuf koku di madjagne jeen ma sha Allah mom tamit xale bu meuna jang alquran di ngeen ci xam dara kon imam malik oustaz imam malik mursine job machallah kon li ni def rek moy dañ lay baye nga nuyo wat parce que sank son bi dafa xawone ki bu ko defé rek ap nga ubbir ni jotaay be alquran karim inshallah inshallah waaw assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ginnaw bima nuyo sa papa Moustapha ma ngi nuyo cheikh madjagne ni ma bokal jotaay bi di len ziar bu baakha baax di len contane di len bege di am bekte bu baakh wax tok fi mbok ak yeen plateau bu tedd bi plateau alquran xamni moy plateau bi gën ci plateau yi di am mbekté bu baax ak honneur ak sak ak fierté ci invitation bi nga xamanteni yagoon nako bëgg way xeyna yalla tay la ko dogal ma ci sant yalla bu baaxa baax nak di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di am contenté bu baax dal ma sha Allah jërëjëf el malik mursine diop kon dañ lay bayyi rek nga ubbi ñu jotaay bi alquranul karim wa na ñepp nak aj noy yi ko ñepp aj ay ta bismillah a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim الف لام را كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير
ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم
ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. صدق الله العظيم. استغفر الله العظيم. الله أكبر. ما شاء الله يا سلام. ما شاء الله مسلم. من بوكو يدك بدنا يدفني غورجيا توك ده سام. يمينا مجاي. ما شاء الله. مالك مرسين. ربنا الله منك. اللهم امين. اللهم امين حبيبي. خمنا ني خليل اك محمد ناو. انا لي بو نيغي رك ما شاء الله. كون دنج لاي باي ما جاج ياو تاميت nga beugal ñu fi alquran alkarim parce que émotion bi commencé na ma dug deug ba ما شاء الله. ايجي بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه
إن الله لا يخلف الميعاد إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله مجان ها الله أكبر ha mashallah xam nga li dafa dal xel xale yu ndaw tok di jang alquran ak ngi koy jange et puis il a une voix particulière mashallah bu puissante mashallah yalla na la yalla la fal chat bo degge jang xale musul lan ngay yek mbekté rek mbekté la yek ak contenté ak sakina ak itam xamni li rek moy deug xamni rek moy deug waye tam daf may santlo yalla ginaaw bima yalla xecce ci lu melni waaw parce que tay da ngay xol imaginer nga nekkon jeune am age bi ma am waye ñu jang alquran lu melni te do ci am ben yeg yeg dal do ci xam dara xamoo limi wax amoo ci ben yeg yeg dal mu melne comme si deglu ben artiste aléatoire ak deglu li ñoyam mais li buma ko deglo man damay xam ni li wax du waxu nit waxu nit waaw mon waaw lool la yegg léegi motax ci commentaire yi demb ci vidéo ñom Jamil ya Hamza maay gis ben waay yo xamanteni néna chrétien la waye buñu deglo alquran bi dafa am lu mu yegg ci yaramam lu mu comprendre muy deugal rek li ngay wax ma sha Allah yalla nañu yalla defal tawfiq amin yalla ndax ndax li lepp nak gannaaw yalla yeen la ñuy gëreem seen waju ak seen oustaz ndax ñoo jox merveille yu melni gannaaw bako yalla yalla ba mu soobe yalla deug la kon tamit bok na ci limo lim ci limay ci li nga xamanteni sentiment bu may yek la moy sentiment de manam ci ab tiant tiant jeme ci waju yi nga xamanteni ñom ñoo tax li lol tamit ñom amuñu seen fay amuñu seen fay ñu seen fay motax toujours mom la leen di wax dama na leen sant leen yalla bu baax bi leen seen wajju di dugale alquran tay ñu nak di wax ñeneen ñi tamit ku sañon sa dooma fi gën kon nañ jël seen doom yi dugal leen alquran il est pas trop tard il n'est pas trop tard te mu ngi ni comme limay wax rek da ngeen am lu gaay xamul ba pare xam li gaay xam ah ni mashallah ni jeb non la dara def ñangum tubab ah oui yeen da ngay na xam lo xamanteni ñom xamuñu ko ba pare xam ñom li ñi xam waaw ndax dañuy jang comme ñom pare itam du téré ñu bay suñu diina ginnaw merci beaucoup tay ci examen yi xolal examen yépp rek surtout jigen ni ko ci gis première yi ay femme voile rek lañ moy ñu xam dala woon dañu jaar ci dara sogo dugut xolal lool rek concours général bi miss mathématique ki xolal kéro presque ñepp ay voile lañ deug kon moy xalé dara yi rek ñu ñu ba paré té sen diiné ba paré raw gaay ci nasaraan gi nga xamanteni dañ ko daan titer bo duggal ci ñun complexe bu yéme waye nak deug xolal deug mom lu mu tane ta guddu dina faral dina faral ci machallah kon deugal ci alquranul karim gaaya nga ci ki nak parce que fi mu ne gis nga ñu ngay ci ki di katé mënuma tuddu ñep mais après na ci jukki rek acca mursi inshallah bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون فلما
جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم قالوا تالله لقد علمتم لنفسد في الأرض وما كنا سارقين قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله المستعان على ما تصفون قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين
قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون فلما استيأسوا منه خلصوا نجيا قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون
صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. سي بوكاي ديغلو داغي ديفال ني غورغي توك عبد القادر القصري السنغالي ما شاء الله مالك مرسين sadi bu jang do beug sax mu taxaw da ngay def ne ku cassette rek lañ la tegal ci goor gi ma sha Allah li motax xale yaangi daanu xolal ñi ngi daanu ci YouTube fi mu ne mom defena ni joy ye keur yi han ma sha Allah goor gi rek goor gi rek bo wax ñu ne goor gi lepp goor gi rek da nga la naat bu waxon nak ene ko seen Yalla dekkil nako Senegal waaw dafa ni mu nga tudde fele mu nga tudde Egypte waaye Yalla dekkil nako Senegal wa te kiko wax kilifa la ci alquran ci Egypte waaw fi la taxaw grand théâtre ci concours Senico xossari fele mu teud Egypte la way fi la dekké dekké ñu jang rek ma sha Allah motax bamako annoncer xol yépp ma sha Allah alhamdoulillah alhamdoulillah Mursin dama lay laaj rek ñaari question après ma dem ci ma jang ban daara nga jangé waaw man daar bi ma ñëk jàngé daar Serigne Dieng la Serigne Dieng ngi nekk fi ci Liberté 2 Liberté 2 waaw moy jàkk bi nekk waaye Dieng baxna bobu Dieng baxna bobu Serigne Dieng mom daaram mi ngi nekk fofu ci jàkk ji dënd juste ak Dakar Sacré Cœur bi waaw amna benn jàkk bu nekk fofu fofu lay jàngalé mom nak su sama turondo moko jàngal Serigne Malick Mohsin mu nekkon bras droit am nekkon ci wétam dal ko defal lépp ba sama mam génné aduna ci la ci la wonné ko ñew Dakar fi tamalé di fi jàngalé ma sha Allah suñu wayjur bu goor nak am koloté ci mom moolu ko xamni ki fi mu jëlé set na fi mu jëlé baax na ah waaw mu yobbu ñu ci mom tamalé jàng fofu waye tamit taxul sa yuñ daan tej l'école ñu yobbu ñu ndar ci saasi ñu def fa 3 mois waaw intensif tuti waaw intensif jang fofu tamit alquran ci dara Serigne Mohsin nga xamanteni papa la ci man mak la ci sama wayjur bu goor Serigne Mohsin Diop fala daan jange jaar na itam ci kangam yu bari fala jange ma sha Allah ndar dañu meun alquran alhamdulillah ndar dañu meun alquran ma sha Allah alhamdulillah legui loy def ci lo nek fi mu ne jamono yi mom maangi jema nab nabi rek ci alquran ji ak commerce bo la ci maangi entrepreneur nga waaw yaangi entrepreneur waaw ci walu domaine agroalimentaire machallah ah yow de president jomay ak president sonko yow lañu soxla ak ci lañ nek de ah ñi ngi ni dal agroalimentaire ah agroalimentaire wa mi ngi non ñu machallah kon ndonga daara yi dem leen ci lool yeena ko mom de bu leen fexé ba gaay nak joggé fi xolal ñeneen joggé ci all ba ñu jël ko comme que programme gouvernement bi la té autosuffisance alimentaire lañu ut té yeen ngeen di nitu daara djup hein té lo leen laal dafa barkel dem leen ci agroalimentaire bi Abdou Khader le khoussari sénégalais mu ngi ci plateau bi mom ya machallah ya Abdou Khader khari lay waxal khari sénégal yépp nañu dem ci tool yi dem leen ci tool yi té dafa nani tay dafa melni Mursin mo ñëk ñew ci émission bi tuddu lolu yalla nako président dik parce que yeen seen yi leen lañu wara jappalé alhamdullilah machallah kon madjagn ñu bayyi la nga bëggalatal ci alquran rek parce que amna ñett kangam ci gannaaw yo xamanteni après dina ñew inshallah waye machallah yeen seen plateau ala daaw mena machallah ay ci bismillah ay ci bismillah a'udhu billahi minash shaytanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ خِلْفَةً لِمَنْ أَرَادَ أَنْ يَذَّكَّرَ أَوْ أَرَادَ شُكُورًا وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْسُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا
وعباد الرحمن الذين يمسون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الواحد الصمد المتصف بكمال صفات الربوبية رب العالمين المنفرد بمشيئة الإجاز والإعدام الرحمن الرحيم الذي وسعت رحمته كل ظاهرة وخفية ملك يوم الدين السماوات مطويات بيمينه والأرض قبضته يوم الزحام إياك نعبد يا من يا من وجبت له على خلقه العبودية عبادة نرجو بها العفو والعافية وحسن الختام وإياك نستعين ببلوغ الخيرات الدينية والدنياوية فإنه لا حول ولا قوة إلا بك يا ذا الجلال والإكرام
المستقيم الموصل إلى رحاب حضرتك القدسية صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين الصالحين الكرام غير المغضوب عليهم ممن بدلوا نفوس طرواتك الكلمية ولا الضالين الذين ضلوا وتريه الهداية والسلام akbar salam majaj ni nak lay def tante yi ni la koy def eske tante yi ni la koy def ma sha Allah allahumma bari xale yi te xamna ni sa yaay contane na fier na ak sa papa ni top xam nga da nga joylo sama xaritu ben bakken ko xamni alquran rek lay dund muy suleyman busso suleyman busso mu ngi joy joy yu metti gis nga gaay yi keur yi ben keur desatul desatul ci youtube bi eske han ak joy yek yep yal na yalla ar xamna ni je suis très fier man tamit ndax nit sama jarbar la eske ndax yaayam ni mel ci alquran ma sha Allah di antafal sama dom baye antafal mu seigne babakar si ma sha Allah merci ay damay mere moy soxna so xamanteni bo tuddé touram té yokko ci seigne babakar si mere na la eske kon nak yokka ndax ni mel ci mom ah seigne babakar ma sha Allah kon di day wonani rek ñun on a la meilleure de jeunesse kon lañu investir ci jeunesse bi ndax boudé liggéey mën ngeen ko boudé téku ci njub ci ngeen nek parce que ci lañu ngeen tagat boudé ci waccé sa bop kawé nak ca yalla mais waccé sa bop ba ñu défani do dara ñu ci yeen kon yalla neen yalla ar man day buma jité won réew mi ci yeen dama ci investir bu baaxa baaxa baax ma sha Allah kon légui ni ñi def rek moy dañu déssé ñetti kangam té sa heure presque épuisé nga ko ñu bayé wat la nga jang bu xawa ki rek ñu duggal nak ahmed ndaw inshallah parce que khalil nga xaar le khosere sénégalais daf ñu defal surprise abdou khader dramé mu ngi fi mom benen affaire la mom tamit xamna ni bo len togué yeen ñaar di nga yému ci machallah wa concours khosere sax moko amna concours bo xamanteni mo ratal lepp machallah di borom daara mom tamit di jambar ci liggéey wa dafa ñak jot nak motax sax bolé wuñu ko ci affiche bi wa mais ci la bokon parce que mom la ndik contacter ak ahmed ak ki nga xamanteni moy khalil ndax yeen ñep xosari rek ngeen dund ma sha Allah te gor gui mom defena ni senegal mom lim fi am wa jaxena kenen am ko fi kon ñu bayila rek ma jaaj nga beugal ñu ci lu ki rek inshallah après ñu bayila nga taggo nak ci soxna yek sa papa ak yoy inshallah ayte بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم
لكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما صدق الله العظيم. الله أكبر. صدق الله العظيم. ما شاء الله. مجاني. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. سنتي الله بخ. لكن اللي باير عنده نيو. تغور. مجيب بكونا كيسات فانتاستيكي. تفا أمول وان ترتك موتا. نخدار جمينك. waye xalé yi bo len gisé sax sa xol day do meuna def loolu sante yalla bu baax ci sénégal motax man yalla defal nañu lepp di santat sa sëriñ daara ban daara la sax wax ko men tay man ñangeen yek jangeen yi rek waye ñoy ñu baax ñi nak wa tay mom faaleen bi day lemu rek baye ñoy ñu doon seen seen bour parce que ki def li ci sa ci sa dëgn koku kenn du mom muy kan sas pap ñan bo gese ci walu alquran mom ñu ngi ci jëk jaar ci daro dar imam muhammadu mansour ndoy mo ñu dalal alquran legi nak biñu démé ba commencé ki nak man danaka après jang na école ba 5e danaka arrêté dem ci daara ji allahu akbar 5e la arrêté né ah man alquran ma gënal lepp allah yalla xamna ni arrêté jang continue ci daara ji billahi ni la mako ben xalé bu jigen waxé néna ma tonton ren la am bac mais bu mas bu mu mënon damay changer bac bek alquran dem ci après oustaz pam ñang continuer ñu nak daram danaka suñu jang fa la gëna dëgëré wa ba légui ni ñu ngi ci ay loxom nak machallah oustaz pam ñang ñu ngi koy nuy bu baax diko ziar diko jox wacce am bay diko ñaanal jamm momit ñaanal timin muhammadul mansour ndoy momit mané ci ginnaw ci walu juma ji ndeysan imam sax fay wa gis nga li moy senegal tel promouvoir xalé yi imam la day jité fofu wa comme yeen rek yeen ñepp ay imam ngeen machallah xamna ni mais nak amnañ ben imam kap mom bo xamni kap la sol tay khalil ñu ci préféré dal di ñeen nuy ñom ñepp dal di ziar timit di ziar wa kër ga timit waaw ziar sama mère wa mère ndaysan mère anta machallah sa yaay baxna sa papa tamit dañ ma jot avant émission bi ndax ni émission bi mel ci ñom mais inshallah di nga ñëwaat parce que yow mom comme que ci fantastique nga bok bu fantastique di ñëwaat yow mom di nga ñëwaat mom parce que li nga fi def mom tay té man ma xamone ko nak way xeyna ñeneen ñu ngi lay sogo découvrir té ni lay def tamit ci yeneen télévision yi waaw waaw tok na defena ni feulé lu mu tuddu waaw asfiya
asfiha yi dafa daan jang waaw ma sha Allah ay waaw waaw ñu dem asfiha defoon nañ fa benn émission demel ci koor gi waaw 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 ni la rek motax motax toujours ma génné toujours merveille yi génné merveille yi xamna ki ci merveille yu makki la bokk ma sha Allah mursil waaw waaw kon légui ni ñi def rek mom moy waay ñu koy contané bu baax émission bi ma sha Allah di ko rafetlu timit ma sha Allah ma sha Allah yow di la ñaanal jamm yalla gatna la defal la xewal defal la sulu amin ya rabbal alamin ma sha Allah di ziar cheikh bu mag bi ma togo waaw waaw malik mursil waaw wallahi al khusari wallahi bi contane na ci ma sha Allah di nuy ñi bu baax ñima andal sama frère bi pa wa alin jeen ak yeri mom timi ci dara ji la ne mom yeri job ak yeri job wa ci magi dara yi la bok mom jambar la lol timin ma sha Allah ndaysan deug la contane nañ torop ma sha Allah jerejeuf koku don ma jagn jeen ma sha Allah yow mom africa set duñu faté ce première ñew mais da nga ñewat de inshallah ñewat nak ci kër gi nga bok sax yow kon ni ñi def rek Hamza Fall sank mu ngi yeglu borom borom 2 millions de vues xam da fa yeme Hamza ma nglay ziar bu bax ken du yow yow momu tamit Hamza ak ki nga xamanteni wa wa mom ak Jafar ñom ñep ngi ci ak Mustafa Ba sank bi ngay jang Mustafa Ba Khoussari yeen ñaar ben oh les fantastiques ma nglen di ziar bu baxa bax Mustafa Ba bo ko ndum rachallah koku mom dina len outal plateau yow ak mom ak ndumbelan inshallah inshallah Mashallah mom mom xolal comme yow buy jang kenn du noy Mustafa mom tamit mu ngi top Mashallah bokku ci fantastique yi Aïcha ah andi nañu nak benen kangam nak ki mom mom ñep xam nañ ko mom émission bi mom bokku na ci ñi nga xamanteni ñoo kenn du ko présenter Ahmed Ndaw kenn du ko fi kërëm la kenn du ko présenter Ahmed ñu lay nuyu di la ziar li nga jox sa wacc way Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Alaykum assalam wa rahmatullah ni sant yalla bindi ci sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ci amad mekte bu baakha bax ci bokk ak yeen plateau bi di nuyu seigne mustafa ak sama xarit sama doom lay malik muhsin di wax plateau bi ma sha Allah yalla yalla barkel ko amin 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 moolam ñu fi ciok ak ñepp ñuy liggey ci biir radio bi yalla yalla deugal sen taxaway amin di nuy tamit fima jugge di nuy sama yaay bu baakha baax sama yi bok sama xarit ma sha Allah rawatina sama jigen soxna Zainab ñi ngi kay ñaanal yalla yalla defal ko jam amin way ak ñepp dal ma ngi di nuy di li xari ak mbolam jankat alquran yi nga xamne ño fi tew ma sha Allah ak ñi nek ci wir senegal ñepp yalla yalla barkel leen amin amin ahmed ndaw mom tamit ma sha Allah xamna mu ngi sogu jugge malaysie nak ak makka xamna ni ba ñaanal nga ñu fa bu baaxa baax ah wa mu ngi nonu xass mané ko baye ma kenn ayta kon ahmed beggal ñu rek ubilata ñu deuxième jotaay bi ak mursin alquranul karim après nak ñu ñoo delu suat ci mursin inshallah a'udhu billahi minash shaitanir rajim وَيَا قَوْمِ مَا لِي أَدْعُوكُمْ إِلَى النَّجَاةِ وَتَدْعُونَنِي إِلَى النَّارِ تَدْعُونَنِي لِأَكْفُرَ بِاللَّهِ وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة في الدنيا ولا في الآخرة وأنما ردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب
أصحاب النار فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد فوقاهم الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب وإذ يتحاجون في النار فيقول ضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد وقال الذين في النار لخزنة جهنم دعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات قالوا بلى قالوا فدعوا وما دعاء كافرين إلا في ضلال إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار
ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار صدق الله العظيم صدق الله العظيم لولو طبع بنان سيدي أحمد نداو ما شاء الله أمنا كو خامل تي كومنتيري دانونا كومبلت ما هموم té ahmed dafa am sama ben xarit bo xamni da koy daanel ndax ku bëgg alcorane mu muhammad basir ndjay lay day da nan ma sa way dafa yéme ma sha Allah ah gis nga ko kon daan sama wayjur bu goor itam ndaysan ndaysan kon mu ngi nonu ma sha Allah ok ma sha Allah légui kon mursin ñu bayila rek nga bëggalat ñu yor tamit parce que gaay tamit ñu ngi lay ki dé dañ la namon nak 5 ans ñu la koy top ma sha Allah ay ci bismillah onu wajim bismillahirrahmanirrahim يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرأ كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني مالية هلك
خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها سبعون ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم أحد عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم صدق الله العظيم صدق الله شهد سنجانغات بار كس الله اكبر لو مومو غور كي بن الله اكبر شهد امد واخ رك غور كي دافا باري سيت دافا باري سيت تي في موم بوي موم من دافا ناني في دينا في باي توك ah mais non non dafa jéggi dayo di dafa ëpp quoi ni dafa ëpp ci genre gu melni man xam nga xéewal gi yalla defal la nga tok di déglu alcorane du nexé ni wallahi yalla daf ma béral loxo wallahi xawma luma ko defal té li wa jaxal ci téré xawma luma ko jaxal ci téré bi allahu akbar mo nek téré bo xamantene du sappi sappi xolal lepp lu ñuy lire bëpp livre bu ñuy lire day sappi mom la fi jamil wax kéro néna moment bi ngay
buñuy gëna dem muy gëna bëss wa saay buñuy dem rek téré yalla buñu gëna répété nga ko bataay saay yo ko jàngé yow lay ñëk Allahu akbar yeen saay may taxaw ni duma way duma ben émission ni mako mënuma ko muñ mënuma ko dañ koy jàngé en naxamat yu bari Allahu akbar yalla jàngé da fay neex mu bessa mu sin li yow mu bamay tudo do jang na joy joy boy bi jaar fi legi ke lu neex du doy wa di wax rek ni ni way kat bi nan wax waaw cheikh omar nan tamun lazizun nasimul ayat mu ngi deug la koko mu na tag borom innal qur'ana sadiqul sadiqul khabari tamun lazizun nasimul ayat al aitari ma sha Allah moy li ñuy wax rek moy li ñuy wax rek xale xamewul ndayam xamul ndayam way xamé na batam waaw xale xamul ndayam way xamé na bat bi fu mu joggé mu xam ko looloy al qur'anul karim ku ci nek mom lañ la moñalé nga xam ko nga ñak ko xam rek afine ruh bi day yek lool ruh bi ndax ñun ñepp biñu nek lire yalla xam xam ñun xam nañu suñu borom mo moñu mom xam nañu lool ki kay moy judd environnement détourné voilà ay ñun ñepp jël nañ engagement suñu borom ci ñël ben Allah mashallah mashallah kon cheikh ahmed bigalatal ñu rek mané wax rek di fatali ni bëggon nañu momo bëgg na ma xam momo mën dafa yaatu bëggon ubi whatsapp bi lol pour ngeen participer waaw ci numéro bobu mais nak mënu ñuy jang alcorane ñuy dag ken da ngeen di bay ñu jël ci ben wala ñaar ak yoy rek après mo ñu coupé wat ko parce que dal man fi mu né mom di wax nak tamit bu len faté numéro rêve la ak numéro orange mo né pour ñu émission bi di mëna dem baña taxaw parce que li lepp xaaliss akoy def ku ci am lo ci am rek mën nga ko ci duggal wef numéro bi amna wef amna orange money ñu ngi len ci xaar yeen ñi nga xamanteni yeenay soppey alcorane di soppey merveille de la umma ngeen duggal ci sen deureum ndax bo len ko ci duggalé yalla mo len di fay ndax ñun mënatuñu fay borom kër gi nga xamanteni moñu ci afrique yépp ak presque aduna émission tasu bi mom rek moko fi nangu hein rawatina nak technicien yi nga xamanteni gis nga len lepp perfect machallah buñ la réaliser rek nga contane mohammed mom say bu togué ci waxu kay bi mom day set wicci machallah yalla bu len chat duggu ñom tamen nañ len ñaanal chat bañ leena top tax ay jambar lañu ndax lepp nak ñom la kon mohammed ñu bayila nga bégalatal ñu inshallah ci alcorane sa deuxième jang bu ko defé après nga def troisième rek nak ñu andi ñot ci khalil borom kab bi mais boy do fi yega kab bi de boy xam nga ñi moy ki khafis 2.0 yi wat yeb lañu bare baral la خليل عايز بسم الله أحمد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى
ولسوف يعطيك ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث لا إله إلا الله والله أكبر صدرك ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك يا سلام الله أكبر فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا
إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. سبحان الله عما سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. له الأسماء الحسنى. له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم.
الرجيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم. محمد داو موتاخ غا ياغي دي خول كي موم نين اك بي بان شيخ لا مانيكو كي موي شيخ احمد داو الله اكبر نو خم غا ربي اوه ياك بو مونتا نلاو لو ليك ياو كاي دانو دا غاي مانتي موتاخ ما باكو رك موي دوخال موم بو ربي ربي ييمي سيت سيت دا فا ييمي دي الله اكبر ما شاء الله خول مي ني دي مان كي ما دار انترنت ييغي غاي واخال سين بوب غاي واخال سين بوب كون احمد tagoto bu du tagoto yow mom keur gi xam nga sa keur la ñu duggal na Khalil Fay waaw da ngeen am ben dio wa après ngeen door ko inshallah kon ngeen terminer ko inshallah mu ngi nonu ayta ka ak gaay après yeen ñep ngeen dio quoi non da ngeen di ñew parce que après ki lay duggal Abdou Khader Ramit parce que ay 30 minutes mo ñu déssé inshallah xamna ni lool dina ci mëna xaj inshallah ci gattanu yalla waaw man ko demat mbekté bu baakha bax waaw di contane ci émission bi ma sha Allah di len ñaanal di gëna soñu suñu bop di gëna gorgolu ci alcorane karim ndax mom rek lañ fi am ndax bu way kat bi daf ne nañu ngoy suñu boomam suñu bëggé am ndam té xefi ak fañu jëm sama gaay moy ndam buñ jampé alcorane dinañ bénéfice ci aduna bénéfice ci alakhirah kon danaka mom rek mo fi nek yalla yalla xeer ñu ci alcorane di amat contane bu baaxa baax mbolem yiw yi fu wacc yalla yalla wacce ko ci ñun di profito walé ci mën nga mako may ben publicité waaw insha allah ki ku ñu wax bachir diouf bachir conférence am waaw moy sang neew waaw sang neew dimanche waaw bachir mom day jangale ni nga xamanteni mom lañuy sangé neew lu am solo lay def nak gaay dañ koy café ak yoy way lu am solo lay def kon bachir dimanche le 21 fan geja way ben barak waaw bachir waaw 8h ba 19h ko yalla may nang fa tew waaw professionnellement waaw kon bachir ne fa ñepp dem ci lolu ndax lu am solo la ndax nak tamit nit ki bu gaño defar ko day am solo motax mani ñi nga xamanteni jitu nañ ñu defar leen bañu ki ñoo ñu ëppagum sens parce que ñun xamu ñu ndegam dinañ ñu defar wala lo xam dañ lay defar ba parfumé la hein le meus la ci lu wex tal jébal la borom bi lolu dara gënu ko ëpp solo fi mu ne kon bachir diouf jambar la mohammed bachir diouf ma sha Allah te daf ci même livre sax bind na ko ci ak yoyu diko jaay kon lañu jënd ci livre yoy pour xam naka lañuy sangé néw parce que aduna fa gudd tank kon ñu duggal Khalil rek inshallah Mourcine ñu duggal Khalil après nak inshallah Abdou Khader ñew ci fin ba légui nak yeen fin bi rek inshallah ngeen ñew def sen dio bobu amul ben problème kon acha Khalil bismillah nabar ndax liñu déssé baré tout dé wa parce que légui ñu matal temps bi aïcha wa Mourcine yow te kon sa way nima ko baye mu jang yow ki nga han begal na rek na lol deug na lol motax ma gis la rek yaangi jaay sa wi yaangi jaay Khalil xana yow da nga tani wa dafa melni wa bax la sa mbaxane mi la wa gis nga ñu ngi nan ma temps bi na gaaw parce que liñu dess kiwul
waaw te il faut ñu ki il faut Abdou Khader Mostouti inshallah Aïcha Khalil kon yow ci kër gi nga bok yow mom émission ñep xam nañ la fi jaar nga fi nuyo bu gatt rek après bëggal ñu ci Alcorane Karim ñu dakkat rek ta inshallah assalamu alaykum wa rahmatullah alaykum salam man jankat alcorane dafa am ko xam dama gurus ah muy Mohsen mi waaw ndaysan ndaysan ñep ko dama gurus wallahi wa ñep ko gurus ndax tedd nga ndax yaram ma sha Allah ndaysan mom tamit ku bax la xale bu bax la ma sha Allah yalla sam di ma sha Allah di profito di nuyu samay wajur bu baxa bax di nuyu soxna Aïcha way di nuyu kep ko xamantene rek ya ngi suivre émission bi way tamit di nuyu yow tonton Mustafa di la jaajeufal bu bax ci liguey bu am solo mi ngay def jerejeuf jerejeuf di nuyu wa régie bi insha Allah ñom Mohamed ñom gaay ma sha Allah ay jamar lañ waaw fi lu fi taw rek ñom la ñom la ñom lepp ñokoy liggey di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala diel leen ci yol yu bamu doy ma sha Allah bañu uppele ñu ma sha Allah ma sha Allah kon ñi kon ñi def rek ki moy Hafiz 2.0 Khalil Fay kon Khalil beggal ñu ci ala alquranul karim bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال نكروا لها عرشها قال نكروا لها عرشها ننظرة تهدي أم تكون من الذين لا فلما جاءت قيل أهكذا عرشك قالت كأنه وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين وصدها كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين قيل لها قيل لها ادخلي الصرح قيل لها ادخلي الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه
مجرد من قوارير قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إِنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ وَلَا يُنْفِقُونَ نَفَقَةً صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً وَلَا ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون وما كان منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم يحذرون صدق الله العظيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. خليل فاي mom dafa xam yenn say fi may jaar quoi motax mara boy beuguma len fi inviter quoi ñom dañu xam xam ayat yi kon ni def rek xolal mat mu ngi nonu
Allah ko xaw bay fa ni pass je dim do ba damay katakaay ni delo wa touti ci vraiment delo wa damay katakaay ati yekati len benen yeen ñaar parce que dafa na ni legui matatu sax wax xaw sari ra ndax taay inshallah a'udhu billahi minash shaytanir rajim وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون ونفخ في الصور فصعق من في السماوات والأرض إلا ما شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام وأشرقت الأرض بنور ربها وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب ووضع الكتاب فجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا وَسِيقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى جَهَنَّمَ زُمَرًا حَتَّى إِذَا جَاءُوهَا فُتِحَتْ أَبْوَابُهَا ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين قيل ادخلوا أبواب
جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين وثيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا وثيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش وترى الملائكة يسبحون بحمد ربهم يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم الله أكبر صدق الله العظيم الله أكبر ليغي لي ني ديف رك باسكو محمد نانا ما جيخنا تاك مي مي ني ديمي عبد الخادر دوك رك واو بن واو بن رك واو بن عبد الخادر رك ان شاء الله ها wa abdou khadir ñewal def ma sha Allah yeen mom da len boole wat mom li mom abdou khadir ay chef le Allah akbar oh ha ma sha Allah no li ken duko doyal ken duko doyal xam nga tele mo doy war rek ma sha Allah wa ma sha Allah ma sha Allah aha Moursine Moursine contane nañu Moursine bëg nañu yow da ngay ñëwaat inshallah doyaluñu yow mom da ngay ñëwaat ayta kon Abdou Khader le xossari sénégalais man mom la koy tuddé Abdou ñu ngi lay nuyu di la ziar xamna né nak amatu ñu ki da ngay nuyu une seconde rek après nak bëggal ñu ci alcorane parce que yow mom fo dindi rek gaay and ak yow assalamu alaykum wa rahmatullah alaykum assalam hadji mustapha ma ngi lay ziar ñu ngi lay delal ziar baax waxtu yu xatna lol ta ñu xawa tardé waye ala kulli hal ñu ngi nuyu ñu ko bokal ñep ndaysan waye di nuyu fa ñu jégué muy institut Cheikh Abdoul Khadir Jailani xalé ñu ngi tok di ñu sétane ndaysan ñom ñep ñu ngi leen nuyu di ci jital oustaz ak soxna si mbolem xalé fa tok ma sha Allah su ko défé ñu barkel comme gaay rek waaw ayé insha Allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين كذبوا بآياتنا
سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين أولم ينذروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم
بعذاب أليم أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا كيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه وغفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير صدق الله العظيم ما شاء الله جزاك الله خير العظيم Muhammad yow duggu mom ñak duggu mom eppon da def la ilaha illallah mom kay seet xam nga li mënon nañ ko top diko top diko top ay heure mais télévision démé nonu rek vraiment bëggul nañ mu continuer waye dañu épuisé temps bi ba tek ci sax waaw parce que ñom ñu may def signe ni ma temps bi jeex na waaw waaw ma ngi nuyu wa ahbab cheikh al-husayn waaw nga xamné ñom man kenn la ci ñom ndaysan waye di ci jital suñu président serigne fallou mbay ak mbollem wa bureau bi gis meeni cheikh mansour ak bint rasoul ak ñim ci andal ak mbollem rek jamaa ahbab husari section dakar thiès ak fuñu mën ci doon ñu ngi nuyu ñepp te di len ziar waye di len wax ni le 28 amna réunion bo xamna réunion générale la waaw fe ci pekin lañu jëf fi ak ku ci mëna téw rek assalamu alaykum wa daw tamit sen événement bi ñen def ma sha Allah pekin wa bobu ñu koy waj bobu ñu koy waj actuellement ni ñu ci démarche yene ci démarche wa commencé nañu ñu ci waj jëm wër koor ba insha Allah wa bis la bo xamne mom ahbab rek non mom kay ma sha Allah yeme won na lol programme bi neexon na trop wa bu ahbab bi ma sha Allah trop sax après am organisation lolu da ci am solo wa deug la mbiru alquran bi ci nekk yeen def organisation yu mat sekk di gaw di profito rek di wax ni que les qari au senegal tamit aussi ñoo ngi nekk ci wacc programme bu mag le 31 août insha allah rabbi di wo mbolem jankatu alquran ma sha allah fi senegal
ñong kay wo ci bis bi inshallah fi ci ciss inshallah rabbi le 31 août carré gratuit la aller retour boy ñewé di ngén agn basour ndek basour nambe man inshallah machallah di wax rek waaw di wax rek ni tamit amna ben émission bu ñuy def ci chaîne Cheikh Makhtar bi Salal TV chaque jeudi ci ay 3h rek yoyu donc nañ koy top ndax amna solo dañuy waxtané lepp lo xamanteni ci daara la ak seen xamé lak ak seen vie privée kon nañ koy xaar kon li lañ leen andi lon rek yeen ñi nga xamanteni yeen ñu doon sétane di gëreumat li nga xamanteni ñoo nekkon ci xarale gi di Mohamed Touré ak nga xamanteni moy Momo Ndjay di leen ñaanal yalla yalla may leen tawfiq ak taysigu yaato ndax gannaaw yalla li lepp ñom la di leen jox dig dajje rek di wax ni nak aljuma bi di ñew bu kenn dugati nak jami lay ñewat wa jamil ak timam ak cheikh makhtar jamil ak cheikh makhtar ak timam ñaari mohammed yi ñoy ñew ak xamza waaw donc nañ neko ñep xaar aljuma bi inshallah jamil moy ñewat mom ak cheikh makhtar ak ay ñom mohammed ñom lañuy jaglel émission bi di len jox dig dajje rek kon ba aljuma inshallah ak kharis jamil ñom cheikh makhtar ak les khari au senegal assal الأشواق وفي محاسن الأخلاق والقرآن تدي الحيران فيه والنفس كم حنت إليه يعلو ولا يعلى عليه هيا نرتل آيه ونعيش تحت ظلاله ننسى الهموم بقربه هو القرآن والفرقان إليه تنصت الأكوان وفيه تعطر الآذان والقرآن ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن